بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وقديمه وسلم تسليما. mbokki taalibe mbokki jullit yi seen mbokk Abdul Fattah del seetina ci kàttanu yàlla yërmandeem ci yóbbalu suba di siyaar ñëpp. xaala cheikhul xadim cheikh ahmadou bamba radiyallahu anhu: laa taltamis min uyubi nnaasi ma sattaru fa yaxtika allahu sitran an masaawiyaak wala an masaawika. waskur maxasin ma fihim isukiru isa zukiru wala taib ahadan minhum bima fika. Sëriñ Tuubaa nee na da ngeen di suturaal ayibi nit ñi, bu leen di geesu sikki nit ñi, nëbb seeni sikk. ne na ngeen di suturaal nit ñi ni leen yàlla suturaale. kuy suturaal nit yàlla suturaal la. képp ku bëgg yàlla doole sutura na ngay suturaal nit ñi, di leen sàngal seeni ayib ak seeni ñaawteef. waaye jafe na ci jamonoy léegi gi. ayib yi jàmbur rek ngay lijjanti bàyyi say ayib. Sëñ Tuubaa nee na ku bokk ci man maa lay digal bu lu ñu tu mukk ayib yi jàmbur boo bëggee yàlla suturaal la ëllëg. ndax yàlla suturaal na la loo xam te si kenn xamu ko, yàgg yàlla rekk ko xam. kon waay bul tudd ayib yi jàmbur. ndeysaan ca mun waskur mahasina ma fihim isa sukiru. na ngay seet la gën a rafet ci nit ca lam def nga di ko tudd, ndem xam nga lum def ci leneen ci safaan. waaye sëriñ bi nee na da ngay tudd la gën a rafet te nëbbu yu ñaaw ya. ndax yu ñaaw yooyee siiwal ko du tax la nga ci bëgg mu am, ndax yàlla la ko gën a gis te da ko bàyyi noone. te yow mii di tudd ayib yi jàmbur yàlla nëbbal na la ayib yoo xam ne si bu ko feeñaloon ñëpp bala gémmiñ yëpp ŋàbb la. waaye jamono jii suñ réew mii Sénégal am na ñoo xam te si ayib bi nit rek moo leen di géexloo. fun toll jataay buñ toog, waxtu wuñ toog, fun mën a ne ci deri jàmbur yi rek ayib bi nit ñi rek. ci Sëriñ Tuubaa yàlla nañ ko yàlla fayal. ndeysaan dee leen nëbbalante seeni ayib, kenn ku ne am ngay ayib. ndeysaan kenn ku ne bu la yàlla wuññuloon li ne ci yow ci ay ayib ak i jàdd ñëpp bala. ndeysaan te yàlla defu ko. uhiba makaarima axlaaqi juhudi wa akrahu an ayiba an olaahu uba waaw wa an oaba. ndeysaan bokk na ci makaarim axlaaq ji koy gën a rafet ngay nëbb ayib nit ñi tey jooy say ayib yow. ndeysaan del toog di jooy say ayib ak say moy ak say ñaawteef. boo ko defee doo am jot ak tudd ayib bi kenn. di xastante di ŋàññante di wuññante ay mbóot baaxul. ndeysaan kenn du Sëriñ Tuubaa. li war a wax na ko lépp. nit nag boo ko yaakaaree da ngay topp ca la muy digle di bàyyi la muy tere. képp kuy ayibal nit wala ngay ŋàññi nit wala ngay toroxal nit wala ngay jëw wala ngay rambaaj
wala ngay sotti ayibi jàmbur yi, na la bir ne bokkoo ci sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. ndax téere bii de moo ko bind, kenn waxalu ko, moo ko waxal boppam bind ko teg. waaw ndeysaan, képp ku ko doon def na ko baax. ndeysaan, balaa sëriñ Tuubaa sepp ci ñooñam yow man xiyaam. ndeysaan, nga dukkat daagu ànd ak mbooloo ba ñëw ca mbooloo ma, yàlla ne sëñ Tuubaa kii ci yow la bokk, mun na ko déedéet, jëwkat bi, rambaajkat bi, kii daa suturaal, kii daa wuññi ay bi jàmbur yi, ndax yow sëñ Tuubaa kii ci sa mbooloo la bokk. sëñ Tuubaa ne ko déedéet, sama mbooloo ñi bokk ci man di duñ jëw, duñ rambaaj, duñ toroxal nit, duñ wuññi ay bi nit. moo tax jéem a seet sa bopp ba xam bokk nga ci sëñ Tuubaa lu am solo la. murit laal rek wóorul. ndeysaan, dangay seet la sëñ bay digle ba xam yaa nga ci am déet. ndeysaan, la muy tere ndax ba nga ko. ndeysaan, waaye loolu xale yi naan taq ca ripp, taq ripp ci li sëñ bi tere ba noppi buñ ne murit bu ne laa doo murit nga bëgg rey sa bopp. déedéet, sëñ bi nee na képp kuy tudd ay bi jàmbur na ko ba. képp kuy luñutu mbóoti jàmbur, ay jaadi jàmbur, di xas nit, di jëw nit, di rambaaj, di jaxase, sëñ Tuubaa neen képp koy def na la biir ne bokkoo ci man. ndeysaan, mbokk yi dañuy suturaalante, kenn ku ne am na loolu yàlla suturaal loo xam ne si boo ko waxoon ñëpp bala. ndeysaan, waaw kon yàlla ñu yàlla doolu sutura te doolu ñu tawfeex, bëggante, jàppante. sëñ Tuubaa li mu war a wax lépp wax na ko, li mu war a tere tere na ko. ku ci nekk war ngaa xool ba xam bokk nga ci sëñ Tuubaa wala bokkoo ci sa bopp, bokkoo ci sëñ Tuubaa. ñu leen ngeen jëf waxtaan maa ngi wax. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.